salam salam guys, maa ngi ziar ñëpp vraiment di kontaan élection yi jàll nañu jàmm ak salaam vraiment mais man moom personnellement affaire bi lu mu demee vraiment metti na ma lool ngeen baal ma nag man olof bi mooy loolu quoi mais dama jéem a làkk olof maanaam dañoo bugg a samp benn kuréel nga xam ne dañoo bugg a taxawal ngir Amadou Ba ñu ngi woote ñëpp nag ngeen ñëw jàppale ñu ci combat bi mais ñun lu ñu tax a jóg mooy maanaam xam nga man activiste maanaam lan mooy taxawaay activiste injustice lay xeex bu dee activiste tubaab man exemple boobu loolu mooy sama taxawaay man nekkuma fii di mbele non man injustice moo ma tax a jóg déjà man maa créé sama association bopp man maa ko créé donc loolu may na ma fii ci Espagne nga mun a nekk activiste nekkul ne damay bugg a wax rek nekk ci réseaux sociaux yi ou bien am naa xaalis pour maanaam loo mën a jënd crédit non yoon may na ma fii ci Espagne donc man sama taxawaay mooy xeex injustice loolu mooy sama taxawaay te man xaaruma état bi fenn yàgg nañu fii di jàppale son excellence monsieur Macky Sall plus de juróomi at plus de 5 ans maa ngi ci combat mais musuma am dara mais maa ngi sant yàlla maa ngi yëngu na ci affaire maraîchage bi boo leen duggee ci sama compte da ngeen gis liggéey bi donc man xaaruma ci état dara te musuma am seen xaalis donc maanaam lu ñu bugg a maanaam samp benn kuréel yi nga xam ne mun nañu lu ñu yéene mooy jàppale monsieur Amadou Ba sénégalais yi xam nañu léegi kan mooy Amadou Ba donc vraiment gis nañu Amadou Ba am na yar am na xam-xam jàng na xam na lan mooy état xam na lan mooy gouvernement te Amadou Ba def na fanweer at ak ñaari ci administration bu Sénégal kooku moom kenn du ko wax lii ngay war a wax ou bien lii ngay doxe kooku moom xam na lan mooy état donc vraiment ñu ngi woote képp ku nga xam ne jàmmu Sénégal moo la tax a jóg nga ñëw jàppale ñu ci combat bi man moom sama objectif mooy Amadou Ba génne créer parti am loolu mooy sama objectif vraiment te bëgg naa ñëpp ñëw jàppale ñu ci combat boobu jàmmu Sénégal ñu tax a jóg du leneen jàmmu Sénégal rek lañu bëgg jàmmu Sénégal mooy Amadou Ba vraiment ngeen baalu ma nag ci wax bi yaa nga olof bi moo leeru mais vraiment ñu ngi woote képp ki nga xam ne jàmm moo la tax a jóg nga ñëw jàppale ñu vraiment jërë ngeen jëf